asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu seen Furqan Info 17h jot na ba tegal wen benn ci ay simili mardi 9 décembre ati 2025 ñu nuyooti leen bu baax a baax fële ca Venezuela njiitul Venezuela bii di Nicolas Maduro di xam le ci ay kàddoom nee na réewam dogu nañ fas yéene renforcer li nga xam ne ñooy capacité seenu défense ni ki at mi ñu dëgmal mooy atum 2026 loolu sax plan la boo xam ne da ko tuddee xutatu 2026 mooy plan wu 2026 bi malgré nag tension bi dox diggante ba waa Washington mu ngi gën di yokk ca kaw waaye nag mel ni moom kii nga xam ne mooy Nicolas Maduro dafa bëgg jël ay matuwaayam ci diggam ak ñoom waa ñii di waa Amérique te mooy waa Washington di xam la ci ay kàddoom rek ne na gouvernement am dina dogu jël ay engagement fësal li nga xam ne mooy stratégie yu yees ngir dëgëral capacité li nga xam ne mooy défense dëkkam ci ay domaines yu fasantikoo lii di sécurité ci la bokk waaye défense ci la bokk waaye te bokk na ca politique communication bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne mooy Nicolas Maduro ba tey rek dañuy dem fële ca UNRWA ñi nga xam ne ñooy waa Israël daal benn bâtiment bu mag bu nekk foofu dañoo teggi drapeau Nations Unies daal di jël seen drapeau samp fa commissaire national bi nag wala boog commissaire bi nga xam ne mooy commissaire général ba nag bu UNRWA di xam ne rek nee na surtout policiers yi nga xam ne ñooy Israël daal dañoo mujj a songu attaqué siège bi nga xam ne mooy agence ba wala agence UNRWA bi fële ca Jérusalem daal di dakkal li nga xam ne mooy communication ba yàqu ko waaye tamit daal di sakaase équipement ba ak immobilier ba ca bureau ya nekk foofee bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera benn doomu Palestine boo xam ne ni mujj na faatu nag jigéen la li waral ak faatu nag mu ngi soqeekoo rek ci ay soqim bal yoo xam ne armée bu Israël doon na ko def fële ca xayma yi ñu yoowee xalaawa ca càmmoñu Madinatu Gaza waaye tamit lu toll ci juróom benni ay nit yoo xam ne doomi Palestine lañ nga xam ne dañoo déplacé woon bàyyi seen i kër ñoom tamit am nañ ay blessures li ko waral nag mooy ay sox yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci ay drone yu Israël daal di visé woon seen i xayma yee ñoom fële ca quartier bu ñuy wax Asujaiya bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera dañuy dem fële ca réewum Iran kat ki nga xam ne mooy Muhammadu Islami moom mi nga xam ne moo yor lu jëm ci organisation énergie atomique bi wala bokk mbootaay gi ñu dénk énergie atomique moom Muhammadu Islami di xam le ci ay kàddoom nee na installation yu nucléaire yu Iran ñoom daal ñu ngi ànd ak sécurité bu doy te it Iran ñoom ñooy liggéeyal seen bopp seen nucléaire waaye amul benn inspecteur boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci agence internationale bi bu ñëw ca réewum Iran di leen defaral seeni nucléaire ba tey ci ay kàddoom rek nee na nag malgré nag maanaam tension bu yéeg amoon na ci ginnaaw songu demi seen grand attaque militaire yi nga xam ne visé woon na lu bëree bëri ci ay installation nucléaire fii ci Iran ci fan yi mujj yu génn waaye daal li xam la ci ay kàddoom rek nee na bo attaque yooyu andiwul benn jeexit ci sunuy installation de nucléaire sunuy nucléaire daal ñu ngi ci jàmm ak sécurité ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew yi sukkandikoo ci Reuters cour pénal international bi daal atte yi nga xam ne war na koo atte ci kaw kilifa gi di kilifa gu mag ci milicia yi fële ca Darfour ca sowu Soudan atte bi daal li muy sàkku rek ñoom cour pénal international bi mooy ñu tëj ko lu toll ci 2 fukki ati kaso ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi ki nga xam ne mooy yor porte-parole militaire bi nga xam ne mooy yor kàddu Saraya al-Quds di xam ne nee na sunu fasaa'il muqaawama yi te mooy rek kilifa yi nga xam ne nii ñooy dox ay tànk te bokk ci force résistance bi jël nañ ay engagement lépp ci état bu njëkk bi ci accord yi te mooy rek dakkal guerre bay am ci bande de Gaza waa Saraya Quds nee na ñu ngi woo médiateurs yi ak ñi nga xam ne nii ñooy daamini nii ñu teg pression bu tar ñii di waa Israël ngir rek ñu jël seeni engagement jëfee li nga xam ne mooy accord yi ak dakkal violence bi nga xam ne mooy am fële ca bande de Gaza ba tey bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ñii ñuy woowee correspondant sans frontières
di xamle ci seeni déclaration faat nañ lu toll ci juróom benn fukki journaliste ak juróom-ñaar ci atum 2025 genn wàll ca ñoom faat nañ leen fële ci bande de Gaza te ñi leen faat ñooy force yu Israël yi bu ñu sukkandikoo ci seenu déclaration. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Iran bil arabiya kii di Bun Xafir wala boog Itmar Bun Xafir mooy ministre bi ñu dénk wàllu sécurité biir réew ma fële ca Israël nee nga toll ci téeméeri médecin yu Israël ñu ngi préparé ngir daal di poisonné ñii di otage yu Palestine yi maanaam daal doomi Palestine yi ñu jàppoon ñu ngi leen fas yéene def atteb i'dam te mooy faat leen waaye faat gi du nekk nag ay fetal la ñuy jël fetal leen wala ñu jël li nga xam ne mooy jaas yi faat leen waaye nag ni muy demee rek mooy dañuy jël lu mel ni tooke pikir leen ko ñu jaaree fa faatu loolu lañ xam le ñoom waa Israël ci kàddu ki nga xam ne mooy Bun Gvir. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera Donald Trump nee na maa ngi sant premier ministre bu Qatar te mooy affaires étrangères ba tey rek bu Qatar nee na nit ku màgg la koo xam ne nii rôle bu am solo la boo xam ne mu ngi joué lu am solo ci accord yi nga xam ne dox na diggante Congo démocratique ak Rwanda bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek kii di Owais Humam benn waxambaane la di doom ci Palestine moom nag da doon jànkuwante ak ay torture yu métti métti ginnaaw bi nga xam ne fëkk nañ ko te ñi ko fëkk mooy ñi nga xam ne ay colon lañ fañ ko fëkkee woon nag mooy fa soriwul lool Ramallah bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek ay sondage yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci benn université bu nekk fële ci Amérique sondage bi daal ni mu demee rek mooy lu toll ci 43% ci ay votant ci doomi Amérique ñoom liñ bëgg rek mooy Amérique ci jëm boppam na dakkal di jox Israël aide maanaam di ko jàppale ci wàllu militairement wala boog bu fekkee mënul dakkal loolu na ko wàññi bu ko doon jox ñaar fukk na ko jox fukk wala mu jox ko juróom-ñaar kon 43% yi ñoom looluñ d'accord waaye 46% yi ci votant yi nga xam ne amuñu sax fanweeri at ñoom liñ d'accord rek mooy totalement Amérique na bàyyi di jox ñii di waa Israël ndimbal lu jëm ci wàllu armo xeetu yu nu mel ñoom daal 46% yi ñoom loolu la ñuy sàkku bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. mbokk yi lii mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew li leen jox dig daje ci yeneen waxtu insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.